mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum daara Abdou Ndiaye moo dellu siwaat ak yéen ci delluwukaayu nit ki ci tolluwaayu jamonoom. wolof dafa léeb ne luy ay di njàmbat li fii ñu toll nag mooy lii di coronavirus ñenn ñi naan ko Covid 19 yàlla ko indi te la sàkkani moo ko fi mën a jëlee benn borom xam-xam dani man de bu tawoon ba tund yi fees montagne yi du tax ma bàyyandiku dinaa wuti pexe xam nga montagne yi bu feesee xur yi taxut ñuy wax waaye nee na du tax ma bàyyandiku. ak lu mën a am laa taktumil xaqa waxul moxlina fa huwa jamaalu sawtika sax saliki dëgg dee ko wax ak lu métti ndax mooy sa taaru kàddu taamoo nañ ko ci ñëpp waaye ci kilifa luñ ko gën a taamoo lu tax wopp ji am ba noppi li ëpp ci nit ñi weddi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam dani dénk naa leen dëgg ndax day tax a baax ma nekk say moroom nga dee dem àjjana te kuy dëggu boo juumoon wax lu du dëgg sax ñëpp danañ ni dëgg la te noonu la ko yàllay jàppe maa ngi leen di moytandiku loo fen ndax day tax a kàccoor day ñagatalub dund day tax a dee dem sawara da nga dem ba boo waxoon dëgg sax nit ñi ni diwa ko wax ñu ne aakañ ñu ne kon du dëgg buñ demee ba gaynde ñëw ñun la dawal gaynde ngi ñëw ñu ne day caaxaan ba nga loru loolu jafe-jafe la dafa am picc mu ñu wax hut day naaw ci jaww ji gis ndox mi ci ron suuf si waaye terewut mën ngaa fiiruk fiir lal ca lam bëgg mu ittiwoo ko ba di ko jël fiir ga jàpp ko ñu mën ci dégg ñaar danañ nattoo nit ki ci lam gën a bëgg ñaareel bi mooy danañ ci dégg ni dogal bu wàccee pexe da lay réer pexe moomu réer nag moo tax ba fañ daan fajoo ñooñu ëpp jafe-jafe ñi mënoon ci ñin daan faju am jafe-jafe yoo xam ne du jeex addaa u mooy wopp joo xam ne mën nañ koo gis ci analyse wala rajo addawaa u mooy liy xeex ak doomu jàngoro ba abdana mooy wopp joo xam ne duñ ko gis ci rajo duñ ko gis ci analyse asifa u moo koy faral di faj moo tax sëriñ Musaa ko ni comme tifli lorom wii tofal la busra nga tàggoog lori dunya kasaaka uxra Cheikh Saliou Mbacke yàlla na ko yàlla yokki leer daan na wax ni bu kenn wopp ci yéen ba ne du ma faju ji da ngeen di dem faju ji ci biir loolu laay mën a jaarale la ma bëgg a jaarale ci yéen ba jàmm am asalaamaaleykum wa rahmatullah